man la Awa Ndiaye donc caat laa ci famille bi en résumé daal sama mag bu ma bokkal ndey ak baay muy Fatou Ndiaye dañ koy wooye Ndiaye moo jël këru baayam daal di ko neexalee jëkkëram en somme këru baayam kër goo xam ne baayam moo ko liggéey on est ñu dëkk Parcelles Assainies depuis 85 voilà sama mag yi man fii sax laa juddoo donc histoire bi ba muy déroulé j'avais juste 7 ans donc ñoom daal ñu def seen benn manigance ndax maire bi ne comme quoi dañ koy utal prêt bancaire pour les modifications de la maison or que nakatee dañ doon jéem a muté kër gi ci turam noonu la def ba ne daal kër gi dañ ko koo jaayee une somme de 13 millions këru Parcelles Assainies 13 millions xam na loolu yenuwul maanaam su nag kii notaire acte notarié boo xam ne que ne Binta Thiam moo ko def maître Binta Thiam mi nga xam ne que ne yàgg nañ ko dégg ci scandale yi c'est pas la première fois encore une fois que maître Binta Thiam di jël ay alalu Grim di ko sacrifier on interpelle vraiment l'état sur ce fait voilà léegi ñun ñoo ko saisir en justice pour ñoo ko traîner en justice parce que justice soit faite juge bi atteegul le dossier est en pénal précisément au 7e cabinet. Le dossier n'est pas encore soldé mu jaar ci suuf daal di saisir juge des référés juste pour l'expulsion mooy cas d'urgence des cas d'urgence la def ne nañu génnee c'est ce qu'il a fait voilà comme un lâche nag voilà parce que nit ku la jël ba traîner la en justice xam na kooku ragalut donc bu fekkoon ne moom gëm na ne kër gi moom moo ko moom dëgg la ci moom na xaar justice atte lu muy ragal lu muy profito lu muy jël ay référé ku saisir juge de fond y a deux juges de fond on a pris le civil et le pénal comme en justice le pénal tient en otage le civil moo tax civil bi jamoon nañ ba war a koo solder sax mais dafa war a taxaw pour pénal bi génnee ce pénal même placé na en contrôle judiciaire Abdourahmane Diouf et sa femme comme complice donc xam dossier bi mu ngi avancé donc mu jaar ci suuf jëm saisir juge des référés kooku dox ko benn ordonnance d'expulsion ñu xëy benn suba démb daal lañu indil ordonnance d'expulsion bi tey ñu xëy sans donner préalable date rien tey ñu xëy policiers yi ñëw génnee sama yaay dama ñëw yem ci ni fekk j'étais même partie à l'hôpital donc voilà doom daal joo xam ne que ne ndayam moo ko jur fa mu ko juree ko ci yoon. bi affaire bi di am yaa ngi am 8 ans nga wax. waaw 8 ans. ba léegi nii ça veut dire li yàgg na. non yàggul parce que bon ba 2010 donc on l'a interpellé waa ci kii bi ni ñu koy waxatee 2020 astafurlah 2022 il y a 3 ans daal on l'a interpellé sur les faits parce que chaque fois daf ñu doon gëmeeloo na que papier bi. mu ngi fay banque prêt bancaire bi mu defoon pour les modifications de la maison prêt bi matagul loolu la ñu gëmloo et on a les audios et toutes les preuves yoo xam ne Abdourahmane Diouf ak jabaram sax ñooy wax carrément que ne fay bi mu ngi nii matagul ñu ngi fay naka te yoo boobu lu mu bëggoon boobu defoon na ko ci turam bu yàgg au fait dafa doon xaar rek parce que jëm na ba mu génnee acte 13 millions yi dama ne ko yow li ngay wax ni du dëgg parce que année bi nga def ne da nga def 13 millions sama yaay da nga fàtte amul woon sax kayitu juddu mu ne ma léegi sa yaay bu dundul woon nooy xamee ne jox naa ko xaalis wala jox ma ko xaalis donc son coup était que yàlla tere mère bi génn àddina mu xëy suba nañu seen yaay kat joxoon naa ko 13 millions jaay na ma kër gi génn leen sama kër comme on dit nag la justice divine existe moo tax yàlla leeral na donc voilà ñoo ko traîner en justice la procédure continue li mu def nii duñ ko ci bàyyi dès demain matin on va porter plainte et on va continuer pour l'annulation de la vente au niveau du tribunal et saisir le pénal pour qu'il délibère. question bi nga xamante ni moom moo nekk ci suma xel mooy damay bëgg xam. ku jigéen ki lan ngeen bokk ndey ak baay wala. jigéen ki ñoo bokk ndey ak baay elle est née en 75 moo ma magee 25 ans. mooy aîné bi wala. moo topp tout juste ci aîné bi et elle est la plus instruite même de la maison donc ça veut dire que c'est une complot entre elle et son mari peut-être xam na que ne jëkkëram tekkiwul dara. du góor boo xam ne mën na am dara ci àddina ay njabootam ay kii lañ ñu dëkk ci koñ bi mën nañ la wax ay taxawaalu kat lañ donc kër gi rek la mën a jëfandikoo pour am dara ci àddinaam voilà. mais taxawaayu mère bi sa yaay bi mu liggéeyoo taxawaayam nan la. waaw métti na comme tout parent kenn ñaanul yàlla jur doom bu lay génnee ñun ñi nga xam ne que ne ay man mi nga xam ne que ne rakkam laa maa gën a tuuti je suis la cadette de la maison daaw lañ yóbbu sama yaay màkk. kon xam nañu xalaatuñu génnee sama yaay depuis qu'on a attaqué l'affaire en justice dama génn ci sama sëy sama ménage ça fait 3 ans que je suis là juste pour épauler ma mère comme xam na man xalaatuma génn sama yaay waaye comme li ñuy wax jigéen mooy jur lu nekk waaye juru ko moom kese alhamdulilah. mais famille bi yëpp.
famille bi yëpp ñu ngi fi woon bàjjen yee ngi fi woon papa yee ngi fi woon dëkkandoo yee ngi fi woon et on les remercie vraiment sonn nañ tey taxaw nañ metti na daal metti na trop. genre cas yi dañ ko gis mu commencé fréquent. waaw parce que Colobane amoon na fa fan yii. waaw ban daaneel ko léegi yéen ngeen dund loolu lan ngeen di wax autorités yi nga xam ñu ngi ci réew. waaw li ñuy wax mooy que ne on s'est battu pour que injustice génn Sénégal moo tax ñu julee fi Macky Sall Diomaye dañ ko fi teg juste pour ça. On s'est battu pour Diomaye toog pour juste affaire huissier yi ak affaire foncier yi njug njaaj bu fi nekk c'est ça pour ça qu'on a élu Sonko donc Sonko na jóg wax ci cas bi et puis le monsieur le premier ministre monsieur Sonko en savait un peu aussi sur le cas parce que déjà avant que ñoom ñu ñëw ci état bi on les avait interpellés sur le fait tey nag yàlla def na ñoom ñoo au pouvoir que justice soit faite ñun soxloo ñu dara. nañ ñu won waaw nañ ñu won ay preuves yu leer que ne Abdourahmane moom kër gi ñun ñu ngi dund macha allah ñun ñoo war a jaayi ñu mais kan moo am droit jaay ki bàyyi këru bàyyi keneen c'est pas le bien qui est important on peut avoir plus que ça ay xale yu ndaw lañ on a même pas encore 30 ans mais c'est l'acte qui est vraiment déplorable voilà. te yaafus mënut a weesu sa bàyyi liggéey ba xëy dee na bekk benn samba booy boo xam ne paataat la jógee baayam mësta am kër ci paataat ba mu dëkk yaayam mësta am kër je le dis xam na ci Madia laa nekk yaayam ak papam dund nañ ba dee mësuñu am kër sax seen village bañ dëkk. waxuma la ak Dakar. parcelle à 13 millions xaw ma ñaata millions. 13 millions en 2010. c'est inquiétant. R plus 1 aussi. ça c'est énorme ah bañ ko jotee def nañ ko avocat yi léegi avocat yi balaa ñuy entrer en exercice tey lañ war a xëy rek ko à 6 heures du matin tu fais sortir les gens loolu mooy lan c'était un coup préparé à 6 heures du matin ça c'était un coup préparé 6 heures du matin fekk xëy naa dem ci dentiste bi on m'appelle pour me dire que ne mu ni génnee maire bi fekk maire bi kese nekk ci biir kër gi. mais léegi la suite yéen lan mooy la suite on va continuer les démarches comme ni ñu ko diina santé mooy que ne ñu jihaat te yàlla tax ndax suñu alal la te daf ñoo leew dong dinañ ko continuer traîner en justice il sera emprisonné parce que il a fait faux et usage de faux te moom xam na li mu def xam na li mu def nii yëfu ragal la ku ñemee du def lii dafa sàcc dóor rek comme ni ñu koy waxee waaye xeex bi jeexal donc on a que 2 frères malheureusement ils sont à l'extérieur si seen ginnaaw la osé def lii. parce que ay jigéen ñoo fi nekk ça m'étonne tellement. non loolu mu existe ay non parce que dafa xam ne ay góor nekkuñu fi moo tax mu def lii c'est un lâche. voilà te il n'a même pas assumé ses actes parce que bu mu xëyee tey 6 heures du matin dafa génn dem yoonam bàyyi fi jabaram ak ay doomam ça veut dire moom faalewul jabaram ak ay doomam sax nañ leen rey. daal di daw ñu ngi si kër gi actuellement jabaram ak doomam mais moom daw na moom ci suba xam naa génn na dëkk bi waaw parce que mooy loolu. c'est un lâche. jërëjëf monsieur merci.